waaw yàlla na ko ndam la jig rek barke Serigne Saliou Mbacké musuma def lu bon te musuma def lu mu métti dama koy gëmee yàlla rek ndam le yàlla na ko jig waaw. Pokola daan na ki nga xamante ne mooy Talfa jël seen wécc actuellement fan ngeen teg seen bët. fan lañ ko teg dañuy xam ne ñun ay gaynde lañu kër gaynde lañ dëkk moo tax Fallaye Balday suñu maam moo tax amuñu lu ñuy ragal amuñu lu ñuy tiit duñu mus a delloo avance dañuy ñëw rek. ci kanam ci kaw ci kanam ca kaw ca kanam. kon jeex na. gaay dëmm la sant la lépp yàlla victoire bi bañ jëlee avance bi lañ am victoire billahi wallahi dama gis supporter Pokola yëpp def ay suñu baaxantal la du lamb ji kese loolu lamb la du lamb ji kese bañ dalee tusngalu moo yàgg bañ dalee lamb tusngalu moo yàgg waaw bii da cee raw non bii kii koo xamul ni ñuy géemee yàlla suñu borom moo wane rek mais kooku noonu xamul sax ni ñuy géemee ñun ba ñuy xam géem di dund géem boobu moom géemul waaw tuuma na du ñàkk si doomu aadama mais billahi wallahi wa taala Pokola ñoom ñëpp ay moromam moo leen mën. Pokola fan la jëm. barke Serigne Touba. instant combat yi ndaw yi doyal nañ combat coow doyal nañ si sëkk mag ñi ngir yàlla dañ ko may suñu sens. ku ci mel nan. Zarko Gris Bordeaux guy gi yàlla de mbaru kii bi barñi bi. Coense voilà Coense combat la. déggoo ma de ñooñu ñëpp bañ ñu leen. waaw na mag ñi ñëw mag ñu mag Pokola si làmb nañ leen di ñaan rek ñu ko jël si làmb nañ nga may sansam mu bëre ñoom waaw conseil bi moom leen lépp xam na ko moom xam na lépp Pokola xam na lépp mais ñun xamuñu ko te ñu lay déglu xamuñu ko ñun xam nañ ko mais ñii di la déglu xamuñu ko ñoo ko bëgg a xam Pokola soo bëggee dégg laala de xam na lépp lu muy def xam na ko pour match bi tas mais waxal ak gars yi pour match bi tas laala de Pokola lépp lu muy def xam na ko mais gis nga fecc fecc Ama Baldé français waaw parcelle dañ koy tas gars yi gëmuñu loolu parcelle dañ koy tas fecc tàng na jërte combat bi ñëw parcelle dañ koy tas billahi wallahi taala parcelle dañ koy tas waaw parcelle dañ koy tas par force kenn mënu si dara ñoom ñëpp ñun ñoo leen mën yàlla suñu borom nag mooy dogal yàlla def jàmm waaw yàlla gën a dolli ndam billahi wallahi taala dañuy lamb ñun caaxaanuñu ku yaakaar ne da ngay caaxaan da ngay nax sa bopp xam nañu bu baax luy lamb Momar Diop mooy Talfa da doon dëmmulu ñun ñoo ko gën a doon dëmm ñun ba ñuy am 10 ans ba tey ñu ngi lamb ba ñuy nekk xale ba tey ñu ngi ci kër mbër di lamb nag xam lamb naka la ak nakamu ñoom dañ leen gëlëmal ci lépp xamuñu kan mooy Pokola xale bu ndaw la barki Serigne Saliou Mbacké dama ko doon yenu di ko yóbbu géej mais tey Pokola roi des arènes bi da koy teg ci boppam barke Mame Serap Fall barki Serigne Touba. combat bi yéen jël ngi ci nekk ci préparation. am na loo xam ne nag kenn du la ko wax yow yaa ma gën a xam mbër dafa am secret ñun secret boobu dañ ko xam te ay xale lañu ñun ay xale lañ mais xam nañ lan mooy secret làmb moo tax ñu def tal teg bàyyi leen ñoom ñuy wax waa parcelle fii lañ doon ñëw di contacter ñoom ñëpp ay Neeka ay Dolfu ay Moussa Dioum dem si yàlla si ñoom ñëpp xam nañ leen xam nga làmb dafa laaj dëgg-dëgg lamb dafa laaj vigilance lamb dafa laaj doxuñu mbër dëgg da ngay doxuñu xam naka la Pokola nag dafa doxuñu xam naka la ku xamul rek ay wax Pokola nii Pokola na Pokola moo leen gën a xam naka la naka moom barki Serigne Saliou jaa ngeen jëf mais lamb ji leer na Zarko na ñëw may Pokola sans te yàlla tax waaw man maa la ko wax sóoru Kaboro Zarko la ñuy xaar mu ñëw ñu bëre moom Pokola Junior waaw Pokola Junior rek nii yaa Pokola doy Pokola loolu lañ si def code rek loolu lañ si def code rek non loolu lañ si def code rek loolu code la non loolu lañ si def code rek non nañ si def code rek non bàyyi loolu rek bàyyi loolu mu seet oui sant yàlla victoire bi xanaa kontaan rek ak mbégte rek man damaa def stade man jotuma dugg sax damaa sama ticket bi ba ma déggee ñu ne Pokola daa daan dama ko sànni parce que defatuma fa dara Pokola rek moo fa yóbbu woon
Pokola nag moom xolam la ko yàlla fay parce que moom xolam dafa rafet te Pokola bu ko jige woon mënoo ko xam mais ñun ñi ko jige dafa ko moom ñoo ko xam kese Talfa rek maam bi dongo yow demiri dongo ñu ngi lay ñaanal ndam sa combat bi di ñëw yàlla na yàlla may ndam Allahumma amin barke Seydina Muhammad Pokola champion la Baye Fall la fu gën a nekk Baye Fall yàlla na ko yàlla may ndam ñaari Baye Fall Pokola Baye Fall la champion la jàmbaar la ku nekkul jàmbaar doo ko bëgg billahi barke maam Cheikh Ibrahima wax leen Pokola fu jëm ngay yegg fi leen dëgg Pokola tasal jaal bi Pokola tasal jaal bi waxoon naa leen ko ñaareel dama koy dóor mu Zarko moo si des Zarko jël combat bi Zarko jël combat bi ñëpp sa gauche ñëpp sa xaj te néew di Zarko jël combat bi bu dee gis-gis war a tox ñu nekk ay noon ñu ñoo ànd si lépp Grand ak Pikine benn la mais dañu war a bëre dañu war a bëre Zarko ak Pokola dañoo war a bëre Zarko Pokola dañu war a bëre. dañoo war a bëre kay. mais Zarko bu daanee Gris Bordeaux tey. ma ne Zarko bu daanee Pokola jeexal na ay moromam du dañoo sonn na suñuy morom jeexal na suñuy morom Ada Fass Pokola sa lamb la Ada Fass Pokola da nga war Ada Fass Pokola dañu mën a xaar Pikine lañ dëkk lamb la Pikine lañ dëkk bu dëkk Pikine lañuy bëre ak yow loolu lamb la Ada Fass man la ci Pokola Ada Fass su bëgg sax na jël combat bi wala demee ah ñoom ñaar instant yi lëngoo lañ. non amul xarit amul bu bi parce que bëree bu yàlla dañoo war a mën a bëre ay morom nañ dañoo war a mën a mën a xaalis ñoom ñaar Pikine lañ dëkk Pikine lañ dëkk dégg nga Pikine lañ dëkk Ada Fass ak Pokola dañoo war a bëre dañuy bëre way waaw lamb la pass lamb la kay Ada Fass Pokola dañoo war a mën a mën a xaalis bëre Ada war a Pokola dañuy bëre bàyyiwuñ kenn amul ku ñu bàyyi si lamb ji suñu morom yi jeex na nag voilà ñëpp xañ nañ ci léegi bëre man maa ko wax o da xolam la ko yàlla fay lan la dañuy bëre lamb la Ada Fass Pokola lamb la jam gën la boole lamb la waaw delloo si waaw naa ma toog waaw nice normal waaw mbégte kontaan de billaay yàgg nañu ko indil lii bettu ñu woon laa ma ji bu may fekk fii Pikine sama kër xarit idi meng seen gaara la seetaane combat non doo ma stade man Pokola bi bëri damay tiit parce que man keroog Pokola bu ñuy bëri barki sëñ Saalum Mbacke tere laa koy waxee dama xamul barki sëñ Saalum lu war a xam bi Pokola aw ma si moom sago cofeel bi nag dama ko bëgg chaque jour damay toog man ak samay gars di ko wér dara billaay ñoom ñu ngi may seetaan xam nañ bu baax lu may wax waaw ñu jógee ci lamb bi bëri coow diggante Parcelles Pikine am jàppal bàyyi mu nekk choc des Golden Boy ñaari xale yu ëpp coow ci lamb ji pression combat bi ñu ko jëlee non Pokola fu mu nekk nii amatul du am pression lamb ah la moo tax tey jii nii nga jàpp booy yi gën a ëlde si lamb ji nga tegle leen buñ la waxee Talfa mooy ñëw Talfa du la jaaxal parce que gàkku dëgg rek jeexal na booy bu laal jeexal na booy serpent noir ndaanaan la Liss Ndiago champion ma dóor ko mu daal waaw Pokola kenn du moom actuellement fa ngeen teg seen bët fa ngeen jëm Pokola nee naa lenn laa koy ñaan xam nga muy lan mu génn Sénégal dem France parce que dafa jox parce que instant Pokola yëg na cour des grands nii moom nii moom cour des grands parce que laamu 60 millions may ñu jëm mais dégg nga tey kontaan nga de kontaan naa kay waaw ba du ngeen victoire Pokola de victoire neex ma rek Assane yaa ngi ko di umu wax naa lii en direct la maa ngi nii amee seeraan mais gis naa la temps ci line bi ngay teg lu métti booy Parcelles combat bi ni ko déewoon wala nu fa demee noonu Talfa laa la wax fukki Talfa Pokola moo leen mën Talfa benn loxo yi baaxul bu xeexee day si meeku bu ñaar tànk yi baaxul bu wéng di daan jeex la voilà mais la moo tax nga ni woon combat Talfa Pokola waxoon naa leen ko mbaam bi ma am du mbaam yooyu demal kii jéego nga laaj mbaam bu juul bi fan la nekkee
moom dong ak kaasam lañ ko defal ma ngi wax waa yow mais tey jii Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé def nañ tey mais Franc moom xam na bu baax bu ma ko may saala ya ndeer Franc awa su ko dumoon avant bu metti na de diggante Franc ak Ama Baldé ama ummat aller retour moo tax nga wax moom mënul daal Pokola moo ko gën a féete xale voilà moo gën a féete xale yàlla yàlla doole jàmm yàlla yàlla doole jàmm man la laay wax Pokola maa ngi nii kenn du la wax Talfa xamoon na ne tey si guddi du reer wala wal kida moom xamoon na ne tey du reer waa Cambérène tey duñu reer déggoo ma de man dama waat barki rabba barki alquran karim dama waat si kattanu rabba xam naa ne déggoo ma de Pokola moo mun aller retour Talfa billahi wallahi taala wër na rabba billahi wallahi taala rabba xam na lépp ñoo ànd si lépp mais yàlla suñu borom ñu la àndal billahi wallahi wal kiraabi Talfa xamoon na dinaa la géem kenn du la wax mami yaa voilà salaamaaleykum baba ñu ngi ziar wér wala dem ne suñu rax nekk jàmbaar nekk bañkat billahi wallahi wa taalahi nam li xool da ko mérito aduna yàlla ko moom ragal féete day xam ne wërsëg ragal féete day xam ne wërsëg Pokola inshallah rabbi aduna ngi suñu kanam day am ndam ay ndam mu jikko si kattan Yàlla suñu borom ëllëgu lamb Pokola lan la mu ne avenir u lamb Pokola fu la jëm fu mu jëm mooy maanaam xool ponkal rek ay ponkal lañ soxla ay Talfa yi xam rek ay troisième âge lañ gaan ne troisième âge troisième âge la xam nga lañ soxla roi des arènes ngeen Modou xarañ moom lañ soxla indi ko fii moom lañ soxla gaan barki bay avion Mbacke Modou xarañ loolu lañ soxla Pikine yaa tuut mën la doon ceetoo bari bagage billahi wala am nañ Pokola Baldé am nañ Mamou Ndaw bi Mamou Top bi xam nga Pokola Baldé ak ay jàmbaar kenn la jàppee Pokola